Ziar bege warmal joxe cer kontaan kontine mer metire sama gaay vidéo bi nag dafa nekk vidéo boo xam ne préparé wuñu ko parce que tamit boo ñu xoolee suñu kanam sax nga xam ne suñu xol neexul mu nekk loo xam ne dafa dal ci kaw njabootu lambu muy naan champion bu mag bu ñu naan ndoy laxas kenn ku ne xamoon ko ci lit simple kenn ku ne xamoon ko ci lit afrique frappe mu def fi ay jaloor yu bari bari bari. Jamono yi may wax ak yéen gi joon nañ ko gis lool ci làmb ci ñu bari ñu ngi ko doon laaj yaakaar dafa tukki. Heureusement tey gii lañ doog a xam ci moom dara ñuy dégg ne moom ndeysaan dafa feebar. Feebar bi nag nekk na feebar boo xam ne presque jaaxal na ñëpp. Waa làmb nag am na ñu ko yëg am na ñoo xam ne yëgaguñu ko. Mu nekk loo xam ne doy na waar trop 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 feebar bi nii may wax ak yéen dinaa leen wan image bi tuuti. Ngeen gisal ko seen bopp mu nekk loo xam ne képp ku xamoon ndoy laxas tey ba nga gis image bii ma lay bugga woon ci écran bi dina nekk lu yéeme ñu ci ñaan ndimbal nag lu ci waay mën ak koo xam te doon boo nekkee nitu làmb boo nekkul nitu làmb ñu ngi ci ëpp ñaan ñëpp ndimbal muy nitu làmb muy nit koo xam nekkul ci làmb képp kuy sénégalais daal ñu ngi lay ñaan ndimbal ak wóolu muy état muy koo xam ne loxoom jot na ci ginaam képp koo xam ne gis na vidéo bi rek waaye ñu ngi lay ñaan lépp lu waay am ñu dimbale ko nu mu gën a gaay parce que boo xoolee nit ki nag état ba nga ka xam ak état bi ngay gis tey boo gisee image bi doo ko xam suñ la ne ndooy laxas la dangay naan déedéet man tey gii bi ma ko gisee gis image bi dama laaj ci waat ndax ndooy laxas bi ma xam te mu daan yor ngemb bu ruus bi ndax moom la ñu ne ma waaw effectivement moom la. Xam naa ko seetaan naa ko mbaam yu bari dinaa leen woon benn vidéo bu gàtt boo xam ne moom ak Mamadi Ndiaye ñoo ciy bëre képp ku ko xamoon boo gisee tey vidéo boobu gis vidéo bii mu toll tey état bii mu nekk daw na yaram daw yaram boo xam ne ne sama xol dafa fees sax ba mënuma cee wax muy ma ciy ñaan nag ñi nga xam ne ñooy yëngu ci làmb promoteur mbër ancien gouloir képp koo xam ne nitu làmb nga tey bugg naa sa loxo dugg ci même bu dee téeméer nga yor sax soxla nañ ko surtout nag li nga xam ne nag mooy CNC de lutte. CNC de lutte am na benn tor boo xam ne léeg-léeg day dal ci seen kaw dama xamul ñoom dañ ko dul yëgg voilà parce que Sénégal tey heure boo dee ñu def délégation bu rëy dem jaale say mbokk kon ngir yàlla waaye nit ki fu mu feebar soxla ndimbal na ci ñëpp def seen loxo parce que tey jii bu gënee àdduna nga dem foofu joxe fa ay million amatul sens. Li am sens nag mooy nit ki su feebaree soxla ndimbal fu mu gistu gis leen surtout yéen ñi nga xam ne yéen la bokkal écrit muy écrit Lamsar waaw ak ñi nga xam ne ñooy waay caaro yi fu mu dëkk wax dëgga neex yàlla son na lool te boo gisee image bii tey jii ak nit ki nga xamoon nga war a xam ne wax dëgga neex yàlla asgor te dul yuuxu rek waaye yuuxu jot na miti na lool bu fu miti yem te ndimbal bi lu mu gën a gaaw gën a baax nu mu gën a gaawee gën a baax parce que man mii di wax ak yéen tey dama jàppoon ndoy laxas dafa tukki billaay walaay taalaay am na ku ma ko laaj ay jamono ma koy naan est ce que ndoy laxas tukkiwul ndikkatee ndoy dafa tëdd feebar feebar nag boo gisee ñu koy weer rek dafa jëm ba jéggi dayo ub ay loxo jaaxal mbokam jaaxal ñëpp moo tax nit jékki-jékki def ci yenn vidéo yi te doo yëgoo sa boromam parce que ndoy laxas tey man maa ko xam mais man xam naa ne xamatuma tey gii bu ñu gisoon mun ta wax kii mooy diw kon nag ñun ñu koy def tey nekkul ay mbokam la ñu xam wala leneen daa am quelque ñi ñu xam ci ñoom rek ñu réagir nit ñoo xam ne sax tey gii ci làmb Sénégal lañ nekk làmb ca kanam groupe boo xam ne Grand Lay Ndiaye moo ko moom tey gii fa laa ko yëgee gis image yi gis ñu ko fay ketal sax parce que ñooñu commencé nañ koo ketal ndeysaan lu ci waay am yaa ngi ko ciy dugal wax dëgga ne yàlla mu nekk groupe boo xam ne tey gii ñu ci bari war nañ ci xool parce que ay néeru doole jong ñoo fa daje ñoo xam ne ne làmb rek lañuy dund tey gii lañ ko yëg tey ci ngoon taf taf fexe nañ ba dugal benn numéro boo xam ne ndeysaan commencé nañ ko cee dimbale numéro bi tey dinaa leen ko tegal fii ci écran bi képp ku ko gis ah lu ci waay mën rek lu ci waay mun a dugal tamit dugal ko ci surtout nag CNC de lutte waa temps yi nag yéen a ngi woon ci ay réunion jeexal naag jeexalul ak dafi toog ak wala du fi toog
waaye su fekkee dafay toog feebar baa ngi noonu, su fekkee toogu fi tamit képp ku ko remplacer tamit feebar baa ngi noonu. En tout cas daal nekk na loo xam ne wax nañ ko pour ñëpp dégg ko. Kon képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi rek ndeysaan nga dimbale ñu partage ko groupe boo bokk, wala foo bokk ñu xam ne dañuy dund làmb nga dimbale ñu vidéo bi dugg fa, wala foo xam ne tamit encore ñooñu tey jii dunduñu làmb waaye fu ñu gis ku ñu war a dimbal dañ koy dimbal, ñuy dox ci l'homme social. Waaw Aziz Ali Baye nam Aziz Ali Ndiaye ñu ngi lay ñaan tamit yow nga dugal ci sa loo. Képp kuy promoteur du Aziz kese, ñoom ñëpp Skoolin Diom, ñoom ñëpp promoteur yi ku ci mag bokk ci gën a ndaw ñu ngi lay ñaan. Képp koo xam ne gis nga vidéo bi rek ngay amateur, ngay wéykat, ngay tëggkat, ngay promoteur, képp kuy dund làmb ak képp koo xam ne dundoo ci làmb sa loxo jot ci ginnaaw ñu ngi lay ñaan dimbal, ñu dimbal ki nga xam ne mooy ndooy laxas, soxla na ko trop te nu mu gën a gaawe gën a baax. Sama gaay Sar TV moo fi jaaroon, kon ku koy seetaan nga abonné partagé ba ñëpp mun a jot ci vidéo bi, ñu dimbal ki nga xam ne mooy ndooy laxas.